juga sakre ke sakre ke la xewon sakre ke demb dimanche plutôt dimanche look dimanche 10h la dimanche 10h dimanche 10h 10h52 ay ca 52 secondes ma nga yek sakere ke 3 wacce sa robbi amnañu say image hein doto ko def xol Alex suivre action bi suivre xol ko ñu ki kon feñu ko zoomé feñu ko neub buñ la né mënañ ko wone nga gëm ma ndaysan mais nak li jaaxal wa sakere keur borom keur gi gënë na image wone ko ñepp kenn xamu xamé ko ci koñ bi dinañ manam dekk ci koñ bi waye ko xol robbu bi waxale bu jigen actrice bi war nañ xam ay borom keuram xam nañu ka mais boko yobbo dik doto ko def doto ko dolet yow enquête ñi ñu dak enquête ci rew mi xolal yi dal xolal jël na téléphone ya xolal téléphone la jël kalau mia ini nggak tahu na. Saya ubah, saya cewek. 24 jam lagi, 24 jam lagi kau main apa? So ini ul telefon ini seimage nih kau gini fini, cuci sen kayak gini kau fini cuci yang dulu. Ultimatum bangin orang. Ah wow. Gini nyata tak? 24 jam. Ultimatum bidal nala deh. Mbak ini gini boleh dulu nggak sakit fintol nih cuci gini nggak main nih rian yorek sakit sama dabi. billahi wacce len surat lu ne mu defal len ko yow nga wacce yow nga yak deru jigen nonu billahi ma yow ki mako mere billahi tim way no xolal ki bul teggi de tek ko ba ci kanam 24 heures